da di ndaw loo xam ni yéeneem yëpp mooy Mbàkke Bawal te itam barki démb damaa jóge tool ya toog ba mu yàgg dégg gaa yi di raj loo ci bunt bi gaa yi andil ma ko gaa yi am loo xam ne dañ ma ko dagaan ci moom gis nga ko nii màggal gi bi mu jotee mu ànd ak forte délégation gis nga ñi mu baaxoo àndal mu ñëw ngir siyaar si ngir njukkal si yéenam yëpp mooy jot dëkk bii di Mbàkke Bawal ngir defar Mbàkke rek nit nag bu bëggee lu baax ñëw fu baax ñun ñaan rek la ñu am ku ñëw am ci ñun yaakaar dinañ la ñaanal ci barkem kii amul kudul moom muy maam Cheikh Anta te yéen a yay yéen ngal la yéen maam Cheikh Anta yaakaar du tas ci moom maam Cheikh Anta Daaru Salaam ku ko yaakaar doo des gannaaw ne Cheikh Ablaye doxal rek yow bul geestu yow ku ànd ak ki nga àndal lu la neex laaj Cheikh Anta jara àndal kenn du ànd ak moom di tin baa ngay jaaxle yow xam nga dara foo taxaw ràngoo nga ne li maam Cheikh Anta ne sa sëriñ maam Cheikh Anta lu ne moo ko jëkk am ci soodaan moo daan musal gaañi moo leen daan musal ci ay daan maam Cheikh Anta borom gaawaan sëñ Tuubaa nee na bëgg gi ma bëgg Seyduna Muhammad rafaatal ba Cheikh Anta rek la ma dale Cheikh ma